chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan yàlla na yàlla nangu ñaan it yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj koo xam ne dafa tukki ndax tabaski ñëw ndax sañ naa jënd am xar yónnee ñu jënd xar rayal ko. waaw nit ki sañ naa jënd lu ñu rayal ko ki rendil ko yéene ko yool mën naa nekk du force ne faaw nit ki fi muy tabaski fi mu nekk la koy defee sañ ngaa ne feneen ñu rendil la tabaskil la kii rendi nag nga jàpp ne yow la rendil li ki nga xam ne boo fi nekkoon sax mën nga fa nekk tabaski ñëw nga jël sam xar jox keneen mu rendil la ko donte nag nga rendil ko sa bopp moo gën bu fekkee mën nga ko donte jigéen la waaye boo fi nekkut sañ ngaa rendilu xam ne ki koy rendi moom yow lay xam ne yow sam xar la rendi su booba dara nekku ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne waaw tabaski bu fekkee ne ñaar ni mbokk ndey ak baay dañoo amul ay moyens ndax sañ nañoo cotiser jënd am xar. déedéet tabaski ci masab Maalik deesu ko bokk deesul bokk njëg gi xëy na mu laaj nag ndax ñoom sañ nañoo dajale seen xaalis may ko kenn koo ko jënd ñu tabaski. li ma taxam mooy tabaski du farata ku ko mënut wàcc na ko ñàkk koo def du bàkkaar yaraa nga amu ci ndax mënoo ko wàcc na la. sax na jamono ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ay kilifa yu mag tabaski daan na ñëw ñu mën a tabaski bu noppi bañ a tabaski ngir rek ni ko nit ñi jàppe woon aada ba mujj ñu ci tegaluñ mënut. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ak mas naa yónnee bisu tabaski di jënd lu yàpp wax ndaw li mu yónnee koo dajal ne ko lii mooy tabaski ibnu Abbas kon ni ko nit ñi àgg moo fa àggut jaamu yàlla la ku ko mën lañ ko teg bu ko defee nit ki rek sañ na jënd am xar yéene ca boppam ak ñeneen waaye ci sartu ñooña na yi daje ci ñoom na doon mbokkam comme noonu mu wax ñu bokk ndey ak baay kon ka ca man mën naa jëndam xar yéene ci boppam ak njabootam yéene wala ci rakkam wala magam waaye nag na fekk kon muy mbokkam na fekk it ñu bokk dëkk genn kër te it na doon koo xam ne moo koy dundal nga xam ne mooy joxe dépasse ci lay dund bu sartu yooyu dajee kooku sax doon te tabaski waroon na ko yow boo ko yéene waale mu wàcc ko masalan tey ñaar ni wala ñett famille lañ bokk ndey ak baay bisu tabaski ñëw ka ca mag sañ naa jëndum xar nee ñi ci des bàyyil ma yéene waale leen doonte mën nañ ko bu fa sartu yi dajee nga xam ne moom moo leen di dundal ñoo bokk dëkk te ay mbokk lañ mën na leen yéene ci yool ba waaye nag duñ bokk moom njëg gi buñ bokkee njëg jënd ñoom kenn amu ci tabaski loolu mooy mazhabu imam Malik radiyallahu anhu kon tabaski day su ko bokk ci wàllu alal waaye nag manis naa bokk yool bi ci sartu yooyu leen nit manis na ko am ñaari xar day mel ne mi ngir yow ak sa njaboot am meneen xar nag moo xam da nga koy yéene ñeneen xar moomu nga xam ne da nga koy yéene ñeneen yow bokkoo ci moom sartuñ ci dara ku la neex mën nga ko caa yéene waale waaye xar mi nga rendi sa bopp moom ña ngi ciy yéene waale ngir tabaski wàcc leen dañ cey sart nañ doon say mbokk nañu dëkk ak yow na nga leen di dundal waaye boo reyoon mel man ko ngir sa njaboot ak sa bopp am meneen moo rey nag koo ca bëgg a tudd yéene ko rek mën nga ko caa yéene waale wallahu taala alam. yor wéradi lu mel ne sida di ko nëbbu seeni njaboot bu fekkee ne nëbbu gi suturaal lañ ci jublu su boobaa dara nekku ci ndax am nattu suturaal ko lislaam terewu ko rawatina natt boo xam ne ñaare fi ñuy sababoo léeg-léeg du doon fu gën li koy sabab waaye nag bu fekkee ne loru da ci am dagan salan képp koo xam ne xam nañ ne dafa sida mu yore ay soxna te xam ne bu jaxasoo ñoom man jàngoro ji mën leen a dal loolu moom du sañ di nëbbu jàngoro ji di jaxasoo ñoom su boobaa ku ci dara dal mokk te bu faatoo dañ koy jàppe ak ko rey loolu ci lislaam moom des ko nangu xam naa nag mbooloo mi nga xam ne xëy na bokk di toog ginnaaw yi nga xam ne bokk di ko def noonu du wàññi dara mën nañu bokk di lekk mën nañu bokk fu ñu toog xëy
na yi nga xam ne rek xam nañ ne mën na cee jaaree tuxu muy jaxasoo wala nampal doomam jum dal wala deret ju jóge ci moom lu mu mootu ci yu mel noonu moom ku ko nëbbu it da nga koo war a moytuwaale du dagan nag nëbbu koo xam ne nit keneen mën na cee loru goo xam ne ci moom mi koy nëbb la bàyyi ko su waaw mu dagan ndax laa darara wala dirar ci lislaam kenn du lor kenn lorante it maanaam dee suuf faje lor mbokk mi laaj jullit bu jigéen ndax dana dem ci armeel bu dee gone dem lu jëm ci mbirum dem ci armeel moom li gën a lëng ci waxi borom xam-xam yi jullit bu jigéen mu doon mag ak gone ñoo ci am dañuy tere dem ci armeel na xadis bi yoo xam ne laana allahu zawaratil qubur yàlla rëbb na way siyaare bàmmeelu jigéen yi siyaare kati bàmmeelu jigéen yi am na ñu wax ne ñu koy baril la zawara tëggin wi waxi la ko koy baril la bu dee léeg-léeg tërëwuñ ko waaye bari ci borom xonq yi moom dañoo wax ne jigéen gone ak ju doon mag ñoo ci am wuru ñoo siyaare di armeel dañ di wax nag bu dee ku faatu jigéen ñi dem ànd ci jullee ga bu dee koo xam ne ragaluñ ci moom fitna te ki faatu di mbokkam mën naa ànd ci rob ba maanaam ci jullee ga mën naa ànd ci jullee ga waaye ay armeel moom li bari ci borom xam-xam yi wax mooy jullit bu jigéen du siyaare ci armeel mu doon gone ak mu doon mag ñoo ci am allahu taala alam beneen laaj bi jëm ci mbokk mi nga xam ne dafa doon julli béral benn baat wala ñaar dañuy wax ne ku béral fu ñu war a yelu wala nga yelu fu ñu wala béral te bëriwu benn aaya wala ñaar la dañ la koy jégal awur la boo xasee man ñetti aaya jëm kaw nag la ñuy doon la santaane sujjóot te da nga béral te fekk ni waroon yelu da ngaa dolli kon nga sujjóot ba'da salaam bu fekkee ne da ngaa yelu te waroon a béral da ngaa wàññi kon nga war sujjóot xool salaam waaye bu dee benn aaya ba ñaar moom dañ la koy jégal allahu taala di nuyu bu baax nag docteur Ousmane Gueye di rafetlu liggéey bi muy liggéey ci biir daara ji laaj yooyu mu laaj lu jëm ci bulus yooyu ñuy sol ñoom docteur yi rawatina ñi nekk di opéré te di foog ne léeg-léeg deret mën na ci taq te duñ ko yëg te deret yooyu nekk sobe nu ñuy def ak moom loolu boroom xam-xam yi wax nañ ci ndax mook ñi yëngu ci lépp loo xam ne fa ngay nekk moytu fa sobe day jafe mel ni jigéen juy nàmpal doom ji muy yor nga xam ne waxtu wu ne mën nay tuur ndox ak ku mel ne kuy boucher di jaay di lawetal ak jur di jaay nga xam ne deret jooju di ko taq léeg-léeg ak ñëpp ñoo xam ne rek dañuy yëngu ci sobe day mel ne ñuy nekk ci ay foos ak yëpp dañ ciy dugg léegi ñooñu dañuy wax ne bu ñu moytoo seen kem kàttan rek bañ a sabablu di taqal seen bopp deret su boobaa léeg ci leen dal jégal nañ leen ko lu mel ne it koo xam ne dafa yor ay góom waxtu wu ne yére yi di taq deret nga xam ne bu bëggee saa bu ko taqee mu dem fóoti ko daanaka ci fóot day ëri lëkk ñu mel noonu dañ leen di jéggal ndax loolu moytu ko dafa jafe te diine jàppandi la jàppandal la lu ci jafe rek ñooy fal ko maa jaala alaykum fi diini min xaraj nekk ad diinu yusrun diine yombal la ci buntu boobu la ñu borom xam-xam waxe ne kon képp koo xam ne da nga moytu sobe da laa jafe su boobaa yow dañ lay jéggal sobe sa nga xam ne dañuy jamtal ne mën naa am dal na la kon docteur yooyu ci foofu la ñuy dugg nañuy moytu rek seen képp kàttan dañuy wax sax nag ne bu dee jigéen ji dàmpal moom dañ koy ñaan mu wut am mbubb moo xam ne ngir jullee xam ne da koy teg fële rek saa bu julli jotee mu dem summiku sol ko ñëwaat loolu xam nga jigéen ji nàmpal mën nañ ko dafloo ndax moom mbir mi leer na fi moom ndax waaye day mel ne bu dee docteur bi am na waxtu yoo xam ne xëy na génn ndax du liggéey këram jigéen ñi nàmpal këram lay toog na ci biir néegam kooku dugg ci néegam summiku yomb na ko waaye docteur bi nga xam ne nag ci ay bureau lay liggéey léeg-léeg am fu mu wéet fu mu mën a summiku di soraat leneen julli du yomb moo tax moom day dugg rek ci jàppandal gële na moytu daal seen kéem kàttan daal dara bañ leen tax lu rëcc ci taq leen nag loolu jéggal lañ la ko bu julli jotee mën nañ ko julli wàll bu dee laaj bi jëm ci waxtu julli yi nag di leen fekk ci ñu ne ci docteur ci maladie foofu li ñu fi wax mooy nañu bàyyi xel xam nga waxtu julli dafa am waxtu wu ñu taamu am waxtu ngànt wi li tax ñu di ko wax mooy ñu ku ci ngànt
nekk foo xam ne xëy na julli yombu fa salam tey bu tisbaar jotee bu ñu noddee tisbaar fii ay 1h30 sol foofu ba 4h nangam loolu lépp muxtaarum tisbaar la maanaam julli ci njëlbeen gi ak ci digg bi ak ci mujj gi yëpp foofu julli baax na amoo benn bàkkaar bopp waxtu la dañ koo taamu nga xam ne bu fekkee ne amoo benn ngant julli ci bopp waxtu moo gën waaye bu la neexoon nit nag yeexee julli gi ba takkusaan di waaj a jot boo julli woon ci waxtu woowu it amoo bàkkaar te def nga farata julli sant xëy na nga neerul bopp waxtu rek moo la raw kon docteur bi nga xam ne nii dafa ne ci bu fekkee ne ñoom danañ wàcc lu jiitu takkusaan waaw 4h danañ fekk ñu feex kon yeexee tisbaar ji ba 4h amul benn lor ndax ba tey yaa ngi ci muxtaarum tisbaar kon suba mën nañoo ne ci liggéey bi ba waxtu woowu ñuy dem julli ji li am solo mooy balaa waxtu takkusaanu jot na fekk ñoom ñu mën a julli su ma ne am waaye bu leen fekkoon nag ci opération koo xam ne masal ñu ngi ci biir liggéey ba moom nga xam ne boo ko daggoon mën naa loru kooku moom dañ lay sant nga ne ci la nga ne bàggal ndax ci lislaam sax nag boo kàbbaroon di julli seen nit koo xam ne nii daa nara loru te yow rek yaa ko mën a xettali dañ lay sant nga dagg julli gi dem xettali ko ñu koy misaale ku doon julli doon mooy ilimaan yàq ci barab di jiite nit ñi seen aksel ma xam muy dox jëm ci aw sawara ak kàmm gu sawara rek mu leer ko ne bu waxut dana ci dabbi bu ma na dagg julli nga wax mu taxaw wala bu fekkee bu waxee du ko dégg ndax mën naa am nopp yeekiwut nay dagg julli gi dem xettali ko boo defee ñeneen ñàggale seen julli loolu daa bokk ci nga xam ne ci téere yi fiq dañ koy jàng kon loolu da ciy dugg kon docteur boo xam ne it mu ngi ci biir opération bi foo xam ne mënatu koo dagg mënta dëpp waxtu julli jotoon te àggale bu na koy julli du am bàkkaar ci loolu ndax ngànd la nekk xettali nit moo ko ci dugal kooka bu muxtaar mi jeexee mu julli ci dara ruy doomu benn bàkkaar waxtu ngant day mooy ku ci julli amoo bàkkaar bu fekkee ne ngant nga amoon ni ku mel noonu ki amul ngant nag bu jullee ci waxtu ngant day am bàkkaar doonte julli na ci waxtu mooy ki dara jotu deful dara xanaa taayal rek waxtu wi tisbaar jot ba takkusaan jot mu door julli tisbaar te mu doon benn ngant nekkutuñ ci dara kooku day am bàkkaar waaye julli na ci waxtu waaye ki mu fekk nag ci loo xam ne bu ko daggee doomu aadama loru kooku dañuy wax ne ko waxtu ngant nga nekkoon liggéey yooyu ñuy liggéey nag léeg-léeg mu toll foo xam ne mën nañ caa dugal loolu kon su boobaa yi na xam ne ne ci biir liggéey boo xam ne nii dagg ko bakkan doo am na ca loru du dagg liggéey ba waaye day àggale bu nekkee julli ndax waxtu yaatu na te jàpp naa ne yooyu du yàgg-yàggu ba jeexal muxtaar mi jeexal dara yi jàpp ma loolu bu defee nag ñi nga xam ne ñoom docteur yi kon ñu bàyyi xel ne waxtu wi daal ñaari xaaj yooyu la waxtu wi ñu taamu it xaw naa yaatu timis rek moo ci xat timis rek moo xat ci waxtu yooyu te jàpp ma ne timis xëy na léeg-léeg la leen fekk ci yu mel noonu te bu la fekkee ci opération bu mel noonu it nag moom mën nga ko àggale julli ci daruri yi loolu bu fekkee nag ne xëy na tërul loolu moom li gën mooy ñu julli timis door caa dugg ñu julli timis door a tàmbali la liggéey boobu loolu mooy li ñuy jox ci liñ koy leeral ci loolu amma lu jëm ci li mu waxoon ñeneen ñi maladie yi nga xam ne nag ñoom dañuy toog ñoom it di xaar bañ a julli ji ñoom it foofu jaroon na nos nag waxtu jotee ñu xam ne waxtu sàngam ba waxtu sàngam ku war a julli mën naa dem julli ji rang bi it ñu fexe ba tënk ko foo xam ne dem julli ji du tax nga dikk ñu xañ la fa nga toogoon wala ñu xañ la sa place loolu it jar na jàppalante ci ñoom ndax lislaam diine it jàppalante la laayante biir ku ne jàppale sa morom su julli jotee daal ñu fexe ba nos bureau bi ba nga xam ne nii ku julli ji del siwaat it du tee fa nga waroon toog ngay toog ngir bu xamee ne xëy na ñi koo xam ne yow li tee nga àgg ñaar wala ñett dox na fi te malade bu dugg dana fa def ab diir lu mat juróomi minute wala fukki minute bu leer na la mën nga fay julli ji ñëwaat balaa sa kii agsi wala ñu lay woo kooku war naa mën a dem julli ji ñëwaat jël place am bi mu jëloon noo sa ko noo xam ne du ku génn rek ñàkk sa place loolu it bokk na ci li diine bëgg ñu jàppalante ci kon ñoom ñi yilif barab yooyu war nañoo mën a nose nit ñi ba nga xam ne ni foofa
ku war a julli ji bu julli jotee julli ji ñëw du ko yàqal toggam toggoon di nit waaye ñu bàyyi xel loolu daal xam ne moxtaar bi moom yaatu na boo xamee ne mu leer na ko ne balaa moxtaar mee jeex mën na fa noppi mën naa nekk ba boobu mu door julli su boobaa amul benn bàkkaar ndax ñàkkuta julli ci coobareem ñàkkuta julli kon ngëneelul njëlbeen waxtu wi sàgganewu ko ngir sàggan kooku dañ ko koy jégal loolu moo ci am solo ci wàlli waxtu yi xam nga waxtu julli yi ñaari xeeti waxtu la julli gu ne am waxtu wu ñu taamu mu ñu tudde muxtaar ak waxtu ngànt yu tudd daruri waxtu yu ñu taamu mooy nga xam ne njëlbeen ngi ba ci mujj gi foofu julli baax na foofu julli rek baax na amoo bàkkaar julli nga ci waxtu donte nag di teel a julli moo gën waaye gën rek la yem waaye foofu julli baax na waxtu ngànt mooy waxtu wi nga xam ne ku am ngànt bu négee ba waxtu woo jot ngàntam jeex mu julli moom itam julli na ci waxtu te bu bàkkaar waaye ku amul ngànt xanaa sàggan ba waxtu woo tàbbi mu door a julli day am bàkkaar ñaari waxtu yi julli yëpp ko am bu dee yenn yi dañ ko yaatule tisbaar takkusaan xaw nañ ko yaatule ndax tisbaar moom bu ñu noddee tisbaar ba takkusaan di jot loolu mooy muxtaar bi masalan ki julli 2 heures 1 heure 30 ba 2 heures ba 3 heures et demi ba 4 heures ñu ñëpp ci waxtu lañ julli bu dee masab Malik sax day santaane bu dee jamono tàngoor ñu yeexee julli ci jàkka yi xam ne fi ni nii dëgg-dëgg ci masab Malik bu ñu ko doon bàyyi xel ci lépp tisbaar bu dee jamono tàngoor dëgg-dëgg daañ dem ba ay 3 heures ñu door a julli ndax moo xaw a féex kon loolu bu dee timis ak gee it xëy na timis moom la moxtaaram gàtt timis moom moxtaaram mën naa am du ëpp ay 30 minutes dañoo xam ne bu jant bi soxee nit ki def li mu war a def lépp ci wàccaay julli sëlmal lu toll noonu moo toll ak moxtaar bi waaye niñ jàppee ne noonu la xate it na xatewul nga xam ne daanaka ci jàkka yi fu nodd gi daan rek ñu daal di xam loolu it njumte la nodd woote la di xaar tuuti baax na ndax borom xam dañuy wax ne bu jant bi sowoon nga dem sangu sol say yére dem ci jàkka ja noddu li xam julli boo ko defee sëlmal muxtaar bi jeex na waaye bi jant bi so nag ku mu fekk nga matal sart yooyu yëpp sañ ngaa xaar lu toll noonu door a julli kon ñàkk bëgg dañu xaar kon xaar juróom minute wala juróom-ñaar door a julli dara nekk ci du tey ci biir muxtaar bi da bokk xëy nag ku ne ci këram nag moom fu ñu nodd gi daanoo mën na julli ndax moom xaarut kenn ay jàkka dañuy xaar nañ loolu bu ko defee li tàmbulee nag gee bu ñu noddee gee ba fajar loolu ñoo daroor yi lépp ci daroor yi timis la waaye lu ci bari ci muxtaarum gee la ci muxtaarum gee day dem ba buñ xaajoon guddi gi ñetti xaaj benn bi jeexee ndax day dem ba léeg-léeg minuit wala 11 heures suba moom itam xëy na muxtaaram yaatuwut lool ndax day dem ba jant bi fenk tàmbalee fenk saa bu ñu noddee suba ba jant bi tàmbalee fenk dafa tàmbalee ba loolu mooy jant bi bam naaj bu nga wax mooy bam leer su bu jant bi fenkee rek fi la muxtaar meeg dara yëpp jeex na waaye buñ noddee fajar dafa tàmbalee ba asamaan di set wi ci leer nga xam ne boo génnoon ci ëttu sa kër ko seen xàmmee ko loolu mooy muxtaarum suba moom yaatuwut loolu mooy tam la tàmbalee ci leeraay googu nag ba jant tàmbalee fenk bu mooy dara kon yooyu waxtu yi noonu la demee xëy na yi ci ëpp nga xam ne mooy fekk niñ ci liggéey mooy gën tisbaar takkusaan wala timis ak gee gën a bari bu ngànt amut léegi nag waxtu yooyu moom lislaam def na ci ruxsa ndax manis naa boole julli it nag nit ki mën naa am lu ñuy tuddee aljamoo suuri loo xam ne kuy tukki may nañ ko ak koo xam ne sax tukki dafa dara ak ku wéradi wala ku dara jotul sax may nañ ko lu ñuy wax jamoo suuri moom manis na ko def jamoo suuri mooy ñaari waxtu yi fi ñu dajee nga nekk ba waxtu woo jër nga julli ñaari masalan tey docteur bi nga xam ne xëy na dem jàpp ñëw jullaat dem jàpp man ci maladie di ko xaar mu yërëm leen ñan ñi sonn mën nay bàyyi ba buñ demee 4h15 la takkusaan di jot buñ demee ba 4h10 nga xam ne juróomi minute moo tee takkusaan jot bu dem jàpp daal di julli tisbaar bu tisbaar di jeex rek takkusaan tàbbi bu daal di julli takkusaan kon boole na ay waxtu ci anam goo xam ne bu ci nekk ci sa waxtu ñu taamu la julli benn bakkaar te julli ne ci waxtoom te sàmm liggéeyam loolu it ci yiñ mën a dimbandikoo ci la bokk timis ak gee mën naa def noonu mën naa bàyyi ba ñu ne ñetti minute moo tee ñu noddu gee mu daal di julli timis bu sëlmalee gee jot mu daal di julli gee waaye jamu suuli la
kenn ku ne julli na ko ci waxtoom lu ñu taamu kon loolu it lu luñ mën a def la. am na it beneen xeetu jàmm boo xam ne kuy tukki wala kuy seenu ngànt lañ ko may lu mel ne tisbaar jot yow fekk la ngay waaj a départ di tukki boobaa mën nañ caa yéegal koo xam ne day waaj dugg docteur bu waaj dugg bolog def opération boo xam ne dana diire ay waxtu ba nga xam ne mën naa am balaa noppi jant bi so diggante bi moom loxoom du féex te bu fi kii mën naa loolu malaat bi tisbaar jot na leer na ko ne bu duggee ginnaaw timis lay génn te tisbaar jot kooku mën naa daal di julli tisbaar julli takkusaan boole leen door dugg ci liggéey bi ndax loolu lañ koy wax kuy tukki fa mu jëm leer na ko ne ginnaaw timis la fi àgg bu tisbaar jotee mën naa julli tisbaar julli takkusaan door départ bu takkusaan jot fekk ko ci yoon wi wàccaat di julli du ko war bu dee timis ak gee noonu bu timis di jot fekk muy waaj a départ sañ naa julli timis ak gee door départ bu ko leeree ne balaa àgg fajar jot te wàcc ci yoon wi di julli du ko yomb kooku yéen jàpp mënees na cee yéegal docteur bi nga xam ne day bëgg dugg bloc war a opération boo xam ne day diir boo xam ne mënu ko fee dagg mënu fee génn lu dul ne wax muxtaaram ak dara yëpp day jeex bu waxtu wu njëkk bi tàbbee war naa mën a day julli ñaari julli yëpp door dugg loolu ñuy tuddee boole goo xam ne boole jiital la loolu ci yi nga xam ne ba tey mënees na koy jëfandikoo baax ci la bokk waaw loolu daal yenn la ci li nga xam ne baax na incha allah ci yeneen jotaay yi yow danañ ci gën a tas di rafet lu baax nag taxawaayu mbokk yooyu ndax loolu am fonk diine la liggéey yu mel noonu am nañu ci ne ñoo xam ne yëpp bàyyi xel dañuy defee rek ne mën nañoo ne ci lañ ne bu ñibbee seen kër julli yi. douane da koy jaay ndax jënd ko dagan na loolu da ci nawaasil yi nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ci am na ci nañu wute ñu wax ne daganul jënd ko moom moo xam nangu nañ ko ci yoon wala nanguñ ko ci yoon ñu wax ne loolu moom bu fekkee anam gi ñu ko nangoo sax tegu na ci yoon wari su ko jënd ndax ñoom mooy ñi wax ne mbugal ci alal wari su ko def loolu masabu Shaafi'i yi ñi wax loolu ci lañ bokk waaye nag masabu Imaam Maalik moom daa bokk ci ñi wax ne mbugal mënees na ko def ci alal yàq alal joo xam ne nit ki da ci doon def lu noona wala nga jël alal ji sànk ko wala nga jël alal ji daf ko neen daal loolu dagan na ci buntu boobu day kon képp koo xam ne dafa jëfandikoo loo xam ne dañ koy tere te tere gi tegu ci bañ lor nit ñi waxuma tere rek noggut bëgg noggutoo waaye tere goo xam ne lii kat ku ko fi dugal nit ñi dañuy loro ba tax ñu ne tere nañ ko ku ko def danañ ko nangu su boobaa moom ku fi dugal buñ ko nangoo sañis na ko jënd ndax ku wàcc yoon la ñu mbugale ko alal dañ ko mbugalee yoon sañ na ko jaay waaye nag bu fekkee nag ne nangu gi teguwul ci yoon ëpp doole la wala ay luwaa yuñ tër yoo xam ne ngir aar ñenn la te loolu mooy li gën a bari ci suñu barab yi su boobaa nag li gën a wóor mooy bañ a jënd alal yooyu mooy gën ndax àq jàmbur la joo xam ne nanguwuñ ko ci anam gu lislaam gërëm kon nag lépp loo xam ne yoon da ko tëral te muy loo xam ne ku ko jàdd lor xeet wi loolu yoo xam ñëpp xam nañ ko loolu moom dañ ko war a bàyyi buñ ne ku ko def nag loo yor ci alal boo dikkee danañ ko nangu wala dañ jël sa nangam kooka moo jàdd yoon la yoon teg ci kawam bu ko jëlee sañ na ko jaay bu baax kum neex mën nga ko jënd kon ñaar yooyu bàyyi ko xel luñ nangu ci yoon daal yoon boo xam ne nii la tax ñu tër yoon wa ngir njariñul ñëpp la ku xëtt loola kon mooy ku jubadi la bëgg a yàqal mbooloo mi kooku nag mbugal ko nangu alalam day dagan su boobaa nag sañis na ko jaay am maa nag bu dee tereg noggut la kooku moom wari su ko jënd ndax jël alal jàmbur la ci lulul ci lulu dëgg wallahu taala alam. jërëjëf mbokk mi laaj ndax dagan na jaay ay cër déedéet doomu aadama yàlla da koo teral boo xam ne lenn lu bàyyi koo ci moom lu dagan a jaay amut ba ci kawar yi ñuy wax di ko jigéen ñi di ko jëfandikoo jaay kawar bu bàyyi ko ci ab jullit dëgg dara lu bàyyi ko ci ab jullit sañis na ko maye nag maa bépp loo xam daane ci nit te buñ ko jëlee du ko yàq du ko wàññi dara mën naa del siwaat lu mel ne deret man sa koy maye bépp cër boo xam ne it ak dund ajuwu ci waaye waxuñ maye loo xam ne yow boo ko mayee nit ki da ngay daal di faatu dagan na it nag nit koo xam ne dafa faatu wala day waaj a faatu maye ay cëram ngir ñu jox ko ñeneen ñamal ko njariñ ñu ma amal njariñ su boobaa dana dagan wala boog defu ko waaye ay mbokkam def nañ ko waaye jël ko ci lu dul ndigal dal daganut sàcc ko daganut kon deesu ko jaay deesu ko ci sàcc faw kooka moo koy maye wala ay mbokkam te it fañ koy jëmee ñu yëg ne am na njariñ
te buñ xotti war moom loolu bu amee manis naa maye ay cër moo tax deret dañuy wax dañ koy maye waaye kenn du ko jaay te doomu aadama xiima ji teral di ko teraanga ji ko yàlla teral dafa dàqonteeg di ko jaay mbaa ngay jaay dara lu bokk ci moom wallahu taala alam. jërëjëf mbokk mi laaj ndax ab fokkat bu ñëwee ci kilifa diine di ko ñaanloo ca la muy def ngir bëgg mu am ca ndam ndax dagat na waaw am po moo xam ne diine da koo tere day ñaanal ci nit mooy jàppalanteeg moom ci al ismi wal udwan te loolu alxuraan da ko tere wala taawanu ala al ismi wal udwan kon ab kilifa diine ab jullit ci waxum rek sëñ te ñaanal nit koo xam ne daa ne ci lu dul yoon am lu ñuy tere nga def ko ci ñaan moom ci ndam sañ na ko ñaanal yàlla nag yàlla gindi ko sañ na ko ñaanal yàlla teg ko ci yoon am maa ne ko nag li ngay def caaxaan yi yàlla na jëm kanam loolu moom ku ne xam na ne mënta dagan te jàpp ma ne yéen nag kilifa diine daan def loolu wallahu taala alam. waaw mbokk mi nga xam ne nag dafa jaxasoo jigéen jum doon ngoro njëkk ñu ko koy may ginnaaw bu mu jaxasoo ñu may ko mu wéy di jaxasoo moom ñu am juróom benn weer mu am doom kooku xam nga dafa mel ne kon biñ koy maye bu fekkee ne jaxasoo gi jiitu na may gi te ak laab lu amu fi ndax jigéen dañuy wax ne bu nekkee ci diggante boo xam ne dañuy nattabli amu na wala amut dañ ko war a laablu benn mu idda wala laablu mooy loolu mel ne ku njaaloog moom wala ñu ko mayee dañuy xool ba mu gis baax ñetti yoon ñu xam ne amut ñu door ko may waaye bu fekkee nag ne moo ko maanaam jaxasoo naa moom te kenn laabluwu ko day mel ne jamono yi ñu koy pas bi baaxut ndax ku nekk ci jamonoy laablu la waxtu woowu kenn moo ku nekk ci idda ñoo yam wari sulaamay dañ ko war tas bu demee ba daje jeex nag ñu door koo xalaat bu fekkoon te nag xëy na joteeg moom mën naa am ci la ëmb su boobaa sëy bu baaxut moom dañ koy tas ndax jigéen bi ne ci istibra la te kooku istibra mi ngi jeex mu amee doom foofu nag li am sew bu fi nekk mooy borom xam-xam dañuy wax ne bu fekkee ne moom moo ëmbal ndaw si leer na ne moo ko ëmbal sëy bu baaxul waaye bu amee doom mën nañ ko mayaat bu fekkoon nag daa fekk ku ëmb moom ëmbalu ko ñu may ko ba mu jotee ak moom su boobaa da koy araam ba faaw xale mel ne kii kon sëy bi biñ koy may baaxul ndax mi ngi ko fekk ci ëmb wala boog ak lu mën a xew waroon nañ ko labluñ ko juróom benn weer nag borom xam dañuy wax ne mooy gën jaay néewi diiri ëmb maanaam jigéen mën naa ëmb am doom ci juróom benn weer loolu moo ne ci téere yi xaw ma nag lu ci docteur wax waaye téere yi moom loolu moo ci nekk su boobaa nag day mel ne dañuy wax ne lu mel noonu bu fekkee may nañ biñ ko fasee ak bi mu amee doom juróom benn weer la day jàpp moo jur doom bu amee juróom benn weer day jàpp moo jur doom ndax diggante boobu ëmb mën na fee am mais aqallu muddatil hamli mooy juróom benn weer wallahu taala alam